ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé borom Wadduha borom listixaar bu gaaw bi di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw. jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha numéro téléphone bi di 77 617 70 44 76 310 95 60 ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org borom Wadduha njariñ la ci dëkk bi. Hola kilayo. bañ bu client ñëwee nga waxaale nga jaar ko ku ñëw nga jaar ko Hola kilayo balia loolu la mag loolu fekke woo ko loolu dëgg-dëgg Casamance waaye woo tax ñu koy wax Hola beja Casamance manu cokenal manu ringal Casamance manu cokenal cijo manu jal Casamance manu cokenal injawejo Casamance mi cokenal Dama jël bedanat cokenal manu jal dama da konal ñala meta sa bopp de leen def puso rek lal de leen def am ngeen jàmm ñu si jàmm leen bëggoon dàll wala yëre en fait jënduñu daal jënd yore yàlla si loolu ah waaw ko mën nga ma fekk fee si moto daay bi nañ ne xool na fii baax na père ñun fi leen dëkk ci koñ dañ fi yor appartement mais sa biir bi daf ñuy déranger tellement parce que dañuy yor fii ay gan te ñun nekkuñu ay nitu bëccëg guddi gi rek la ñuy am temps moo tax 4 heures du matin la ñuy tëdd te xam nga ni biir bi daf ñuy déranger moo tax ñun nañ ñëw fii waxtaan ak yow pour sa cantine nga tëj ko dem xool feneen parce que biir bi daf ñuy déranger dañu am ay gan nga tëj ko sinon ñu woo police. doxal bu baax yow dégg ma li nga wax da ngay tëj carte bi wala ñu woo police. yow nga ne sa parole bu fekkoon ne sax da ngay tëtuwee sax ñu ne waaw. mais yow fii nga nekk xaw ma fëgg jaay ngay jaay xaw ma da ngay ambiance. ma tànk yow. te xaw ma la ñun dañu am ay ganu tubaab di am ay ganu ñàkk tamit. te dañu soxla reposer. bureau bi dafa bari de trop te tamit naaj bi baaxul si yow sax yaa tax ñu génn. c'est ça dégg naa seen kàddu maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax ndax nag gis ngeen caga day nekk original ba wala mbokk mbaa am ngeen ay kayit waaw waaw. voilà yow dèjà yow bu ma yëngal caga yow ay waay gone gaa ngi may raay digg ba ci gën a rek am kees dem na réew mi amatul tees sax yéen ay caga dong ngeen ci réew mi dèjà yéen doo leen dara ci réew mi parce que ñu fee man mii doomi réew mi nag di xëy di wàcc teel a xëy wàcc xaaju guddi ubbi sama place njëriñ la xoolal bàyyi ma wax li ma bëgg a wax bàyyi ma wax li ma bëgg a wax maanaam man doom bi lew sax ay raayam foofu moom waxuma la caga yoon bañ ko ba da ngeen koo wax yéen coronavirus yéen a ko fi indi Ebola yéen a ko fi indi tuberculose yéen a ko fi indi ndax yéen a encaissé ñag yi yéen a encaissé suuf yi encaissé ngeen bu ne nag
ba ngeen dem ci fas waaye di nga ko yëg santiru ma la mais ma sama yow góor yàlla nga may nut nag ñaaw lool ñaaw nga de yow maa ngi di la raay ngay daw est-ce que góor nga sax yow yow noppi Kenza noppi doo wax ki man may Kenza teel ma yow xoolal bu ñu fàtt de yow di nekk fii di neexal rek ngay nekk di accéléré wu nii dañu ne Mia yow Mia may ma teel ma te du xam nga ne ñun ñoo ci ma bàyyi ma seet ma ñun ay ci ma ay barajo waaw ñoo la gën a réew waaw ñoo la gën a bandi waaw te ñoo la gën a doon càgg waaw xam nga lan sa kanti bi day génn si nii wala ci naa léegi bàyyi pañam ba ci kantin bàyyi pañam ba ci kantin bañ ba day téen kantin bi da koy tëj wala ñu woo police day góoma ne kanti waaw léegi laa koy tëj kantin bi léegi laa koy tëj léegi nay kaaw tëjal kantin ma ne ko kantin bi léegi lay tëj léegi muy defaru wala ay baraay do ngeen yow rek Bienvenue dans votre boutique Touba Darou Minam boutique bi ñu jagleel xale yi lépp loo bëgg ci ay dàll ak façon bu la mënti neex fii ci Touba Darou Minam la fekk baax ay dàll yu raar dàll yoo xam ne di nga wër bay bëgg dee fii ci Ndakaar te doo ko mën a am ma ne ouverture école xale yi dañoo war a sañse bu baax sol dàll yu rafet yoo xam ne Touba Darou Minam lay jóge Touba Darou Minam moo fiy jaay dàllu xale yu rafet de kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay titeewu xale yi daw si leen gaaw Pikine centre commercial Touba marché Zeng en face garage Kalando kanting numéro 10 di nga fa fekk waaju baax ñu naan ko Modou Lo numéro téléphone bi di 78 484 98 23 78 484 98 23 Touba Darou Minam la maison des chaussures de bonne qualité. tey laa lay waay yàlla ba mu neex ma. wala maa def ko soxla waay. sama ko bet. sama ndey. per tey xam nga looy nuroo électricien. lan la xëy ci lii. waaw foogoon day xëy sa mécanicien yi nekk poste courant. lan la lu xew per. engagé tey. ay caga ma attaqué ay caga. caga. fu ñu jógee. caga yu mag nag du ñuy ndaw de. fu ñu jógee. caga yi daal nee nañ ci koñ bi lañ dëkk ñett lañ. ay caga loolu xam nga ne waroon na ma fee fekk. maa ngi dem yaa ngi dem. foo doon jàpp fii. foo doon jàpp dama doon jàpp sa tubay sa yow yaa bëri. nag bàyyi ñaaw gis-gis ki da la doon jàppale rek. man daal fii laa tëdd di féexlu. waaw bañ ma dee toog fee dama xoola. waaw ñu ñëw. waaw ni ma ci koñ bi lañ dëkk te sama bur bi da leen déranger. nee nañ sama cantine bi laa war a tëj ndax ñoom guddi la ñuy jug 4 heures du matin la ñuy wàcc. te benn boy bi wattu def tere bi. ki mel ni topp mbër ku ñaaw ki. appartement Ndiallo la ñu nekk Ndiallo lañ ko luy di. waaw Ndiallo naka la mën a invité ñi mel ni ci kër. moo leen ko ñoo doon ko xar koñ bi nga naan kon fii la ñëwoon di la attaqué. xeex bu rëy foo sànni mbatt mu tag foo dàll yi di naaw prosol yi di naaw. yëre yi mais boo yooyu pour lan ñu lay jaay virgalité pour lan. waaye maa leen gën a virgule yoo xam nga ne maa leen gën a virgule ndax ñoom maa ngi ñoom ci koñ bii. waaw dina mel ni dëkkub dëmm. ñooñu koy bu leen may jàmm. ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ku lu kuy góor dina xam ne ñoom ay cagalañ dootuñu baax la de man li ma gën a nakkari li ma ci nakkari man xiif méttiwu ma de sànni daal yi méttiwu ma luñu ma mati sama kante méttiwu ma sama yëre ñu fattee ma métti lii ma métti lii moo jàpp sama xol bi sànq ba léegi fi mu ne nii damay wax ne damay amatuma benn espoir dafa ñaaw dafa ñaaw benn mais nag lii yëpp xoolal amul benn problème après dañ koy jox après dañ koy jox engagé ñu waxante dëkk yére bii nii dafa sonn buñ ko xootee mu jël waa forage mii na sant yàlla waaye defal naa waaw père am na njëgu jasneer de waaw am na njëgu tisi bu seer bu nekk waaye lii xëy na da koo doon moo tax mu fonk ko sama la ko benn affaire moom mii ci moom mii mooy dafa maa war a sant ndax tarangaam maa ko yor waaw loolu dëgg yow fii nga ñëw toog rek sa bongo ñu fekk dafa taral la chaque jour nit a ngi dund ki nit yëgu ko chaque jour nit a nga faw te fekk ne moo gën ci moom loolu sax moo ñu fi indi barki borom Tuubaa Mbàkke ni ngeen nar a jàpp seen àdduna nii ngeen nar a jàppoo su ma toogee ngeen ñëw su ma tëddee ngeen ñëw su ma taxawee ngeen ñëw xam naa seen yaay leen yónni ñu xool sa cantine ba xam ne yow moom sa mëgg yooyu bañ maa moytu loolu sax moo ñu fi indi
gis nga mbay boobu mi dafa am idée bu normal idée bu baax ñëw waxtaan ceeg ma ma ne ko nañ dem waxtaan ak Ndiaye Fëgg Jaay ndax lu mu bon am na lu mu doon ci koñ bi leen dafa bëgg ñu organiser tànniveer bu rëy woo waa vie 5-5 ñoom ñoo ko war a tëgg famille 5-5 ñoom Mbaye Gueye Faye waaw ñoom ñoo ko war a tëgg fan lañ koy defee fii lañ ko defee ci angle bi angle ban angle bi fii Grand Théâtre d'accord ma foofu fan lañ ko fii lañ yóbbu koy defee sama digg sama buntu place bii fan lañ koy defee dama koy def sauver l'occasion ma def ko comment dirais-je parents yi ak marraines yi sax ñu fi indi pour li lay immigré immigration immigration cantine Cantine bi. waaye cantine bi def na fi weer yu manqué di loolu dara ah léegi nag wàllum xam nga yow am nga connaissance fii ci koñ bi léegi parents yi ak marraines yi lañ bëgg nga lijjanti ñi nga xam dañoo mën a joxe yaa ma gën a xam loolu jaruñu bind sa enveloppe damay dem ci ñoom nañu leen yow laa ko marraine premier marraine na koy jong i te loo ci xamul nag fu ñuy dem di yóbbu ci lettre bi waaw bunga bi dañuy topp ak tama boobu commencé benn ma xool commencé benn Egin caat cigin cërërëri egin na caat cigin cërërëri egin caat cigin cërërëri egin na caat cigin cërërëri yow xale yi dinaa leen waxal yi waa soo ko déggatee la ko wax xamoo dara kii xamul dara de xamoo dara ayu xamoo dara yow yaa aay waa yow continue Kabatalaay ay tànk lay bañ waaye bañu ti mbagg Kabatalaay Kabatalaay ay tànk lay bañ waaye bañu ti mbagg Kabatalaay Kabatalaay ay tànk lay bañ waaye bañu ti mbagg Kabatalaay doole yaamul xool kono mo se ngam nge man ma so gul ma nga bëgg ma duuma kaka fayul lu tax kala musa kaka yen nga ko birik kaka fayul waaw kala musa kaka yen nga ko birik kaka fayul lay la xam ngeen ku may woo man ba dee lay woo nga naan woo ngeen dof woo manka woo baramira woo ku koñ mi ragal ak fane ba ngay fen yow damay ñëpp ta day dangay dul waaw waaye dangay fen dangay dul da ngaa jeexal day fen day dul dafay fen dafay dul moom amul dara su wax jotee da nga wax kon bu def jotee na nga def yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf bu wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf laay lay la jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba